dal leen jàmm ci Touba Mbella TV ak Touba Mbella TV abonné wul nga daal di bës tous cloche notification bi rek lépp yemb vidéo bu dugal rek nga daal di koy mën a am en temps réel ak Touba Mbella TV dara dootu la ëmp. mani mbooloo mi ñoo ko déggandoo Serigne Fallou Mbacké bu baax maa ngoo ku jug taxaw te ko di màggal Serigne Fallou yàlla nga tàggoo ñaar Serigne Fallou moo sa jibi moo sa jibi moo sa jibi moo sa jibi bëgg Serigne Fallou defal ni moo sa jibi Serigne Fallou di def tidi ak touré ana soppay Serigne Fallou loxo ca kaw jumaa ji mag na te ko rax di ñëw Serigne Fallou ndox mi man na di leen kenn du fay dara ji man na ba ay ma ci defal leen magal doomi Serigne Fallou Mamadi Serigne Fallou soxna Mamadi ma sa Mamadi mon bi ku taxaw ca loolu magal soxna Mamadi yàlla nga fi teew bu ñëwee su ngeen taxaw ca loolu magal soxna Mamadi jalla sa Mamadi mon bi Mamadi Serigne Fallou soxna Mamadi ba sa Mamadi mon bi Mamadi Serigne Fallou soxna Mamadi ba si Fallou mooy sa baay Mamadi Serigne Fallou soxna Mamadi ba si Fallou mooy sa baay Mamadi Serigne Fallou soxna Mamadi ba si
Sëñ Fallu mooy sa baay Amady Sëriñ Fallu soxna Maam Mati Ba Sëñ Fallu mooy sa baay Amady Sëriñ Fallu soxna Maam Mati Ba Sëñ Fallu mooy sa baay Amady Sëriñ Fallu mu jaral jógal taxaw mangal ko soxna Maam Mati Ba Amady Sëriñ Fallu soxna Maam Mati Ba Sëñ Fallu mooy sa baay Amady Sëriñ Fallu soxna Maam Mati Ba Sëñ Fallu mooy sa baay Amady Sëriñ Fallu mu jaral jógal taxaw mangal ko soxna Maam Mati Ba Amady Sëriñ Fallu soxna Maam Mati Ba Sëñ Fallu mooy sa baay Amady Sëriñ Fallu Amady Sëriñ Fallu doomi borom xayra Amady Sëriñ Fallu borom xayra Amady Mbakke Ba borom Ndindi Dagana Amady Mbakke Ba soxna Maam